ne si dafa am mbaam mu ko wor da ko wor mbaam mi daa waroon a ànd ak yeneen mbaam ngir def ab rawante mbaam ma lànk wóor na ma ne gone gi bu fekkoon ne amut ko daj ko dab naan ko nangam nangam dana rey mbaam mi waaye man li ma itteel foofu du loolu wal aadiyaati dabuha fal muuriyaati qadha fal mughiraati subha fa atharna bihi naqaa wa wasatna bihi jamaa innal insana li rabbihi lakanuudu suñu borom foofu daa giñ ci fas yi nga xam ne dañuy leen di dàq ñuy daw bay xexet ba xëx dabuha di daw ba seeni we bu dalee ci kaw xeer day kocceel ferñeent mooy génn fal muuriyaati qadha dañuy attaqué ab dëkk locc ci olof juba waxtu suba teel nga xam ne kenn du xëyegul ñu am lañ bëgg pënd mënu kur yàlla day giñ ba yàgg mu daan ne innal insana li rabbihi lakanuudun wan déggin moo am foofu mooy fas wi nga xam ne nga ko wutal ab wut di ko jox pep mu baax di ko jox ripaas di ko jox ngooñ di ko sang lépp di waajal ab bis boo xam ne sa da ngaa bëgg buñ ca àggee mu wan la ne yàquma sa dugub ja yàquma sa ripaas ja yëg naa ne yaa ngi ma doon sang yëg naa ne yaa ngi ma doon bàyyi xel kon tey danaa la wan ak njàmbaar danaa daw ba nga xam ne maanaa rëccu loo ma doon yore nattaleel tey ji nga di ko dugal ci wudd boobu di ko jox lim bëgg lépp mu ñu dem ba bis boobu mu def ni mbaam mi ni mu def booy bi xoolal yàlla fi mu jëm fi mu nu jële ñun ba ñu nekk ci ay biiri ndey wa in antum ajinna fi butuni ummahatikum ñu nekk ci am ndox lañ newoon ci biir su biiru ndey ci biir ndox lañ newoon ndox moo xam nekk nañ ci juróom-ñeenti weer moom ci boppam mu ni sàmm ñu ñëw àddina mu feesal sunu weeni yaay ak soow nga xëcc goo xam ne yow wax dëgg yàlla amugoo xel bay mën a xam lii la mais da ngay xëcc mu lay jox soow ngay nàmp ba yàgg ngay raam ba yàgg nga dëgër nga dem ba dëgër nga xam li taxoon yàlla di la waajal ngir nga jaar foofu mooy lii mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li képp ba taxoon bi ma lay génne sa biir ndey ak bi ma lay jox am soo ngay nàmpak bi ma lay dimbale di la dëgg lépp dama bëgg nga agsi foo xam ne nga mën a jaamu nga ñëw ba tollu foofu nga lànk allahu akbar nga xëccaat sa mbàcc est-ce que yaa ngi xam lan moo taxoon yàlla bind la